Micro d'or deuxième édition compétition bi nga xamante ni une compétition 100% hip hop et 100% mbalax tey nag ñu daal di amal présélection mbalax en live fii ci label Alxam Production mesdames messieurs dundoon ngeen ko daaw Micro d'or première édition ren ñu nekk ci deuxième édition nana def loo xamante lu exceptionnel oui live bi fi lay amee si label Alxam Production mais mën ngeen suivre tamit compétition bi à travers Alxam TV la télé du Nord alors tey nag on a assez de candidats mais dañuy démarrer ci présélection yi ngeen xam ñan lañu daal di sélectionné bi yoon nag Micro d'or dañ koy génnee fi nga xamante moom mooy dans la région de Saint-Louis dinañ dem ci différentes quartiers yi def ci ay prime exceptionnels alors sans plus tarder mes très chers téléspectateurs restez connectés sur les antennes de Alxam TV la télé du Nord dañuy enchaîner rek daal di woo ñi nga xamante ni moom mooy suñuy candidat ñu war a tey def seen présélection fii ci Alxam Production donc damay démarrer daal di woo ki nga xamante ni moom mooy Général Abou from Tablewalo Général Abou qui nous vient de Tablewalo mu daal di dugg def li nga xamante moom mooy présélection. sagal nga ma guddi ni la sagal nga ma bëccëg sama baby defal nga ma lu ne billaay muñal nga ma fu ne xale bi yaa bul ma sori dang may manqué ñëwal jege si ma kaay jege si ma waaw waaw sama number one yaay sama séeréer ñëwal jege si ma dëgg dëgg wetal nga ma sagal nga ma guddi ni la sagal nga ma bëccëg sama baby defal nga ma lu ne billaay muñal nga ma fu ne xale bi yaa bul ma sori dang may manqué ñëwal jege si ma kaay jege si ma waaw waaw sama number one yaay sama chérie ñëwal jege si ma wéetal nga ma sama number one yaay sama chérie ñëwal jege si ma ñëwal jege si ma. waaw voilà jusque man bi nga woyee en acapella j'ai vu le potentiel am nga voix bi nga xam ne kii na am na timbre bu waa maintenant peut-être fi muy amee man fi ma ci gisee ay lii mooy que ni côté aigu li ngay woy yëpp ci suuf nga koy woy donc amul sànniwoo ci kaw xawma soit nekkuloo à l'aise ak ci kaw te loolu bu fekkee c'est le cas war nga ko liggéey. c'est-à-dire juste li ma remarqué mooy que moom lay wax gis nga musique surtout chanteur c'est-à-dire même bu fekkee da ngay relever mais fexeel nga firer sa bopp maanaam ngay créer sa propre œuvre c'est très très important. Relever c'est facile c'est-à-dire tey kenn mën na créer benn chanson nga toog am envie bi pour woy nga relever ko mu nekk mais nag li ñu lay xaaree mooy que en tant que chanteur nga fexe ba am say propre œuvre bu ko defee foo mënti dem boo leen présenter la day gën a nooy day gën a yomb ci say affaire. gis na acapella bi je vois que ni vraiment que ni am nga loo yore quoi maintenant il reste maintenant à travailler beaucoup mieux travailler du yem rek ci li ngay dégg ñu koy woy mais nga jëm ci créer leen ci kaw loolu mooy tax ngay mën di inspiré wu di am leneen et aussi jëm aussi développé parce que gis que ni benn affaire nga nekkoon di woy même woy bi toppaat ci donc foog nga jëm a développé loolu mooy tax sa voix nga jëm a chercher leneen. Général Abou from Tablewalo moom moo jàlloon léegi gis ngeen li mu presté si kaw scène bi alors ça a été magnifique ba tey yéen a ngi ci seen Micro d'or deuxième édition à travers la télé du Nord Alxam TV nu koy defee fii ci label Alxam Production alors sans plus tarder mesdames et messieurs dañuy dem daal di woo beneen candidate rek ki nga xamante ni moom mooy Toucha Baby qui nous vient de Médina Course. sama yaay yàlla na ngi maam yaay booy sama yaay booy yàlla na ngi maam kër gi metti woon na lool yaay taxul nga daw benn yoon di jooyo yaay booy mu jël la ko bàyyi jàppale ko sama yaay booy sama yaay yàlla na ngay ma napp la jëre yaay ate borom nag ak miir yaay Saliwan mooy sa yaay Ibrahima Ba mooy sa baay booy waay tey ma ji la woolo billaay yaay booy maa la woolo
war yaay booy yal na ngay ma yaay yal na ngay ma ay waay yaay yal na ngay ma yaay booy yaay booy sama yaay yal na ngay ma timbre bi nice na yaa ngi woy yaa ngi tiire ci aigu yi ñaari conseil la mën a joxe mooy booy woy lu mu neex concentré wul ci woy bi parce que à la fin je crois que sentir nañu tuuti que ni topp nga musique bi plus que maanaam ni nga waroon précision bi nga amoon ci début bi yëpp da nga ko xaw a perte ci fin bi donc boo nekkee di woy moom ak nu mu mënti demee bu mu neex ba nga kii quoi. c'est bien parce que aussi musique dafa nekk loo xamante ni amul tricherie c'est-à-dire loolu liggéey rek foo mënti dem moom ngay exposé donc moi je sais que peut-être sa voix aju na ci kaw mais aussi contraire bi mooy am na ay basses yoo xamante ni mën nga wàccaat ci suuf yéegaat bon voilà quoi donc. sa voix déjà am nga doole boo yokkoo donc côté sentimental bi maanaam côté yéeg wàcc bi xawaaraay ndeysaan bi mais boo toppee musique booy yokku rek mooy indi grain loolu laa remarqué booy te yow déjà jarul nga yokku parce que tu as une voix forte bu am de puissante tu vois donc jarul ngay kii et puis c'est bien parce que la première fois donc ça se comprend. Merci beaucoup Toucha Baby, elle nous a touché avec sa voix magnifique. Alors je vous rappelle que les mi ngi jóge fi nga xamante moom mooy Médina Course. Alors sans plus tarder mes très chers téléspectateurs ba tey ngeen nekk ci plateau Micro d'Or deuxième édition à travers Alham TV dañuy continuer ba tey daal di woo ki nga xamante ni moom mooy Meta Wally qui nous vient de Xaar Yàlla Meta Wally sur scène. tey ma bàkk la ba tax na yow yaay sant la war na ma yow yaay te yeewu fajar teel wuti nu mu jox njaboot gi bañ rek ñu mar bañ rek ñu xiif bañ ñu rafle kon yow mi gis yaay ngalla bul ko souffrir loo bul ko mettital bul ko xokotal baaxul si yow tey ma ji la tey ma bàkk la tey ma ji la tey ma bàkk la ba tax na yow mi yaay booy ama sa fay yaay booy kon yow mi gis yaay nga la bul ko souffrir loo waaw waaw xanaa di la ñaanal gudd fan ak wér ndax man awma sa fay du ma tay si di la way je dois dire que ni voilà voix bi mu ngi fii mais surtout présence scénique bi parce que yaa ngi doon woy mais woyoo yow kese da nga woy ànd ak ñi la doon jouer parce que yaa ngi doon ànd ak musique bi yaa ngi doon jox wax ak musiciens yi jaarale ko ci sa woy bi nga woyee ba yóbbu Madiagne pour mu yaaba xam nga loolu présence scénique boobu noonu c'est quelque chose de très important ci ñi nga xam ne da nga bëgg def carrière ci musique. mais parce que da ngay woy trop en sourdine quoi maanaam que ni da ngay raay quoi da ngay génne wu sa biir quoi foog si nga ñëwee des fois aussi di song affaire yi xaw a génne tuuti am benn attaque de voice quoi am loo indi loo génne mais c'est comme da ngay mimer quoi man je vois que da ngay mimer foog na nga génne sa voix dina nekk ci yow et puis c'est comme si da nga xaw a complexé quoi donc loolu aussi foog nga dàq ah yow parce que xam naa yow dégg nga musique koo gis ne ngay kii gars yi xam naa am na loo dégg
il faut nga oser aussi génne nekk ci yow parce que là c'est comme si dafa am foo tëju. am na tuuti progression comme li nga remarqué mais moi je sais que war na mën a gën a redoubler d'efforts pour mën a vraiment gën a atteindre selon fa mu war a mën a àgg parce que déjà gis naa ne mi ngi woy ci harmonie gis naa ne mi ngi jéem a créer quoi maanaam mi ngi jéem a créer pour def leneen lu bokk la par rapport ak li muy def mais toujours damay sentir dafa am loolu lay bloqué te blocage boobu il faut que mu jéem ko maanaam nga jéem ko xeex mu deñ ça bu ko defee après je crois que di nga am li nga bëgg quoi allez merci beaucoup